yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñu programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellu siwaat yaakaar naa duñ leen ko présenté mbokku téléspectateurs yi biir réew biti réew international à l'international itam ñu bàyyi ko xel bu baax muy sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi mu mel ni adresse bi moom Dakar la boo ñëwee ba ci cité des enseignants ci jumaa ji daanaka yaa ngi ci diwaanam duñ ci sori dañ koy daal di jox kàddu gi ñu namoon ko loolu itam mbokku téléspectateurs yi di ko laajte itam saa su ne sëriñ Mame Gor Dione asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Mouhamadou Mountakha ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax di jiital siyaar bi nag sëñ Mountakha Mbacké xalif général de kullu murit di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré ibnu Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem njabootu sëñ Touba gépp jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla ci nuyu yu sell yu tedd yi lée sëñ Mame Gor mu mel ni dañuy njëkkee rek ci waxtaan bi xam naa rek saa su ne duñu toog itam duñu waxtaan ci actualité jamono moom laay ubbee sax balaa may sori ndax gis nañu itam jamono ji yàgg nga di wax ci moom avant nguur gi ba ni ñuy jotee nguur gi di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko premier ministre nga yàgg di wax ci ñoom moment bi taxawaayu réew mi ñu ngi dégg ci lu bare bari da ngay dégg ñu naan daanaka opposition daanaka bu ñu dem bay xalaat mooy li ñuy wax Sonko mooy Diomaye mooy Sonko am na ñoo xam ni daanaka dañ naan ñu ngi soog a gëm li ni mel parce que gis nañu président Bassirou Diomaye Faye sortie bi mu def xamal ni yéeneem dul rek dëgg-dëgg Ousmane Sonko dem mu jàppale ko itam ëllëg ba mu doon président de la République nan nga gisee li ni mel ak coow yi nit ñi naan est-ce que ëllëg nguur dafa doy waar ndax jaxasoo du am seen réeroo seen biir. waaw xam nga. li ñu gis ci Ousmane Sonko ak président Diomaye dafa bariwut lu ñu koy gis ci politicien ndax soo xoolee politiciens yi fi daan jaar ñu miinoon leen ñoom dañ daan jël seen alal di ko jox nit ñi ak di leen dig tiraanga ak di leen dig ay poste Ousmane Sonko nag moom dafa ñëw woote loo xam ne ñaare ñi ko daan woote ñëpp ay nitu yàlla la ñuy doon wala ay yonent wala ay mursal muy woo nit ñi ngir yàlla te yàlla tax maanaam ñëw leen ñu ànd ngir yàlla maanaam liggéey suñum réew nit ñi wuy si ko ca loola nag wuy si googu ñu ko wuy si nag mooy li jaaxal doomu aadama yi ndax jàppoon na ne ci politique nit mënta woote ngir yàlla ñëw leen indi seen alal ak seen doole ak seen ñaq ñu defar réew mi loolu kenn mësu koo xalaat ci politique loolu nag dafa indi beneen yoon bu bees boo xam ne ci wàllu politique la mooy ñi fi nekkoon ay ati at am na lu ñu fi daan def ñëpp ñoo ko bokkoon président bu ñëw li muy wuteek moroomam du bëri léegi nag loolu moo xëy yàlla moo ko jeexal indi ñeneen ñoo xam ne nag ñoom li ñuy woote daanaka moom la ñuy wax jaayante mooy ñëw leen indi seen doole te bu leen ci séentu fayu àdduna ñëw leen defar réew mi ngir ñun ñëpp ñu bokk ko te ngeen séentu ci fay ak suñu borom boo xoolee ñoom loolu la ñu woote beneen bi muy boo xoolee toujours politiciens yi nga xam ne ñoo fi yàgg li ñuy wax mënta nekk ñaari politiciens nekk ñaari leader ànd jotum réew te kenn ka warul moroomam waaw loolu nag ay jikko yu doy waar la maanaam yoo xam ne ab julli sax da ko wër tamel maanaam ay nit bu ñu àndee daal nga gëm ne faw kenn ka daa war a wor moroom ma wala dañoo war a jote loolu moom mbirum saytaane la te yàlla mën na leen cee musal ndax ñoom kenn da cee bëgguta toog bàyyi moroomam maanaam ki toog nekk président maanaam fi mu toog maanaam Ousmane Sonko la ko gën a yéene ci boppam Ousmane Sonko it fa mu nekk fa président ba ne moo ko fa teg kon loolu musul am ci histoire Sénégal politicien boo xam ne du ministre doonut woon lenn lu dul ab député fali maire fal ay ba fal président wëlbatiku na doon premier ministre loolu la kenn mës a gis ñaare ku masaan am doole jooju amul sax waaye ku xawoon a jige doole jooju boo faloo yaay nekk président waaye yàlla nag moom moo dogal moom bi nga xamee ne wërta nekk président xam na ko te nangu na ko te su ko neexoon waxtaan ci suuf ñu aj élection yi waaye ak yéeneem Ousmane yéeneem maanaam réew mi sensé moo tax mu ne kee topp ci man nañ ko jiital
kon loola nag lu baax la te nañ ca séentu lu baax te itam gis nañ ci ñoom pas-pas boo xam ne xanaa luñ mënut waaye lépp luñ mën daan ko changé ci réew mi loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax de ñaana rek suñu borom yombal ko bu baax. yaakaar naa ci buntu boobu mënu doon ñàkk saa su ne da ngeen koy dégg ci actualité jamono ji ci réew mi mu ci wax ay kàddu yu am solo jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione sëriñ Mame Gor man leen dañuy ñëw ci wàllum li nga xam ni ñu ci bëree bëri bëgg nañ ko wala amaana ñenn ñi am na ñu nga xamante du ñëpp amaana loo gis am na exception nañ koy waxee am na ñoo xam ne moom tukki moom bëgguñu ci lenn boo leen ko doon wax boo yëkkati woon bi ak lépp ne ñoo ngi nii dañ naan la déedéet noo baax na mais am na ñi nga xam ne la plupart dañuy bëgg di xëccu di bëgg a tukki sëñ Mame Gor Dione bunt bi may njëkk laaj mooy est-ce que ñëpp war a tukki mooy ñetti laaj yi nga xam ne est-ce que yi parce que lu tax ma wax ko ndax est-ce que ñëpp war a tukki. waaw ñëpp war ñoo tukki daa am ñu ko war a def am ñu ko warati def waaye tukki ak daw du benn sénégalais yi ñu ci ëpp dañoo stressé wu ñenn ñi dañoo tiit maanaam ñii tiit ñii stressé wu ñii boole tiit ak stress maanaam li waral loolu mooy société Sénégal dafay doxe noo xam ne dafa metti ndax da ngay nekk ak sa doomu baay ci kër yàlla defal ko mu tukki mu tabax kër am ay tiraanga ay nit di ñëw ci kër gi toujours di fàttali ne ndeyama ko liggéey ndeyama sonn fii ndeyama sonn fa te amaana nag ndeyam jooju naan moo liggéey nekkoon na fa ak beneen moroom boo xam ne am na ay doom yu mag kii walla doom yu toll ni moom te taxul moom mu am alal maanaam ndeyam liggéey na waaye moom taxul mu am alal léegi nag ki nga xam ne moom moo nekk ci kër gi toujours di dégg baat boobu ñu naan ka diw de état sam bi mu am oto yi mu am tiraangam gi mu am liggéeyam ndeyama loolu da di benn phénomène boo xam ne dafa nekk ci réew mi ci suñ culture boo xam ne lu baaxut la su ko defee nag ki ko yàgg di dégg yaayam feebar maanaam papaam di joxe dépasse mu gis paa bi bu xëyee ba ngoon ñëw indi tuuti toujours ñu ne ko yow yaa war a yor kër gi jógal dem liggéey jógal faji sa yaay ji kooku dafay dem ba buy génn du xool fu muy jaar moo tax nga gis gaal yi man nit damay tàggu fii ne day dem ci gaal damay yóbbu gaal ma ne la gaal gi du àgg mais teewul moom mi jóg yor gaal gi dina dem te xam na ne du àgg dama naa la gaal gi soo déparé du àgg waaw am na si ay boo yoo xam dama leen ne gaal gis sàngam bu leen ci dugg borom gaal gi woona ma nee naa ko gaal gi du àgg te moom teewul day dem moom bu ngeen si duggee du ngeen àgg am na si boo yooyu dañoo dugg ba te dem teeree ji Maroc ñi am ay problème ci biir ndox mi bañ dimbali leen ñu ñibbi si waat kon ñooñu xam nañ ne tukkiwuñu dañuy daw ndax stress bu metti ak boo taalee lampe ñu ne la fayal jëndoo ci kër gi courant nga taal ventilo ñu la fayal ngay bureau bi ñu ne la sa yàqam ndox mi te yow fayoo ndox xam nga yooyu bu yàggee ci nit dafay dem ba yàq xolom ba nga xam ne te gis na ne ay atam mu ngi bëgg a àgg 30 ans te moom amagul dara gis na ne dund gi dafa gaaw feebar yi dafa bëri te moom gisagul benn yaakaar boo xam ne am na ko ci boppam boo xam ne xalaat na ne que fii ak diir bu gàtt dina am liggéey bu ko mën a suturaal loolu nag dafay def tiitaange mu rëy ci ndaw ñi loolu nag lu am solo la ci nit ñi xam ko ñu jéem a changer suñuy comportement xam ne nit ak dundam du alal kese moo koy defar waaye ak ngëm yàlla ak jub moo koy defar. jërëjëf sëñ Mame Gor Dione tabarkàlla yaakaar naa ni loolu am na solo mais sëñ Mame Gor ci buntu boobu laay bëgg a wax ka nga xamante ni carrément daanaka ci côté tukki bi ba léegi sëñ Mame Gor li ma fa bëgg a wax rek mooy naka la ñu mën a ràññee doomu aadama bi ci boppam yow mii kat say mbir ci génn la nekk waaye yow mii kat bu fekkee ni génni nga kayit dina la yomb waaye am na ñoo xamante sëñ Mame Gor lijjanti bi day yomb fii ci ñoom mais bu ñu demee pour ñu téye fa lu dëgër day jafe benn ñaar bu ñu sumbee fii liggéey bi du egg ñetteel pour ñu am kayit problème la loolu nan lañ ko mën a ràññee ci doomu aadama bi war a dem xam ni kii bu demee mbir mi baax na ci moom. waaw seet maanaam sëriñ bala nga kaa mën a doon da ngaa mën a seet gu leer nga xam ne nit ki boo ko seetalee sax wax ko li nga koy wax sarax sax boo ko digalee ay mbiram yëpp mën na faa jaare sotti ba faaw loolu nag ci ngay xamee nit ki moom ku war a tukki la war a ko wërta tukki ndax am na ci ñoo xam ne seen rawaan maanaam wala rab bi ñu àndal wala jinne bi maanaam bëggul tukki kooku soo tukkee doo àgg wala soo àggee ay tolof tolof nga fay am ñenn ñi dëkk yi ñuy dem
dëkk bu nekk dafa am sarax bu mu laaj bala nga faa dem mooy tax sarax boobu boo ko defee wërsëg wi nekk ci dëkk booba nga mën kaa jot beneen bi ci des mooy boo demee ba yegg itam ca dëkk ba te xañ na loolu lépp defoo ko woon war ngaa mën a xool dëkk bi maanaam ban sarax la laaj nga mën kaa génne pour maanaam dëkk bi ubbeeku ci yow ndax léeg-léeg nga dem ci dëkk nit ñi dëkk ba doon alal kese mais waaye yow dëkk ba tëju ci yow ba nga xam ne doo mën a am kayit wala boo amee kayit doo mën a am liggéey bu baax wala loo am mu tasaaroo yem ci sa bopp maanaam mën nga faa def 10 ans doo taxawal dara Sénégal loolu li koy waral mooy dem ci dëkk boo xam ne xooloo ba xam jinne bi nekk foofu maanaam lan mooy saraxam ak yow itam mi dem lan mooy sa sarax dafa am nit ñoo xam ne même tey yow nga yor sa boutique bi di dox lool nga jël fa ko nga xam ne dafa tëju maanaam dafa ànd ak rab bu soxor mu tëj ko waaw boo ko duggee maam kooku boo ko génnewul sa place yow ci sa bopp say mbir mën naa dox waaye lépp lay yàq mais kon sëñ Mame Gor su may dégg ci waxum yaa ngi dugg ci boutique moo tax sama xel dem ci kon ba ci entreprise est-ce que comme éléments yi nga war a segg da nga war a xool ñan nga war a àndal wala nga collaboration bi nga war a def wala kon ci loolu tam dañ ko war a bàyyi xel bu baax loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax da ngay yor sa parking di jaay oto saa boo xëyee jaay nga jikki-jikki dugal fa nit ditoo mën a jaay nga yor sa entreprise am dugal fa nit entreprise bi dox lool kooku di ca am teraanga wala yenn saa yi mu lay def ay dëng-dëng bala nga kaa génne na nga xool bu baax nga génne fa dugal fa koo xam ne moo gën a jukkee fuuf waaye wërsëgam maanaam dafa tëju mu ñëw tëj place ba tëjaale la ba ngay nekk ci ay ati at doo xam lu mu doon bu ko tem sax nga ne ñi fi nekkan ñoo ma liggéey teg fekk kenn liggéeyu la fekk yow jëmm ji nga dugal fii bi nga ko fi dugal xooloo rawaanam fan la toll xooloo bunti wërsëgam fan la toll tijjeeku na wala tijjeekuwul nga dugal ko ci place mu yàq ko ba ci gaal ñii nga xam ne dañuy nekk si géej gi di napp dañuy yor seen gaal di napp xëy dugal ca koo xam ne fekk mu ngi ca gaal ga doon jàpp wenn jën waaw ñoom sax ñoom am na ci dañ koy xam waaw bala ñu laa dugal si gaal gi dinañ xool ba xam yow sa wërsëg mu ngi ci ndox mi wala déet waaw moo tax yooyu yëpp ci seet nga koy xamee ndax seet lu am solo la waaw seet moom ñun yàlla may nañu ci loo xam ne ay façon yu bëri yoo xam ne buñ ci am na ci boo xam ne legetu ndox kese la dañ koy tiim buñ ko tiimee luñ la ci wax du deñ am na ci yoo xam ne ramle la am na ci yoo xam ne foo nekk ci àdduna man nga ñoo woo ñu wax la ne béréb bi nga nekk lii ak lii moo fa jaadu lii ak lii moo fa jaadu te buñ la ko waxee sarax yi donc ngay génne bu la neexee sax doo sangoo dara waaw bu ko defee bu dee ay ñaan itam am na ci façon ñaan yoo xam ne ci ay cuuraay lay doon ak ay parfum yu xaw a seer la nag ndax am na ci cuuraay boo xam ne kilo bi rek 7 millions lay jar waaye li nga ciy soxla nag du bëri parce que boo ci amee njëgu 200000 rek wala parfum yi njëgu 200000 loolu mën nga koo utiliser taal ko léegi ak yeneen garab yoo xam ne da nga koy wutee ci réew mi yoo xam ne boo ko boolee boo ko taalee fu nit nekk ci àdduna ci saasi maanaam soxlaa mën naa faju mbokk yi loolu mooy à distance dégg ngeen ni ko sëriñ Mame Gor Dione waxee tabarkàlla ko xam-xam ko ci wàllum xam-xam ak gàncax yi itam lasraar ñu bëri xam nañ ko sëñ Mame Gor mu mel ni waxtaan bi bu ñu gën a dem muy gën a ubbeeku sëñ Mame Gor dañuy ñëw ci rab très rapidement parce que tey xam naa sa jot bariwul rab sëñ Mame Gor Dione su ma koy wax damay wax rab ci ay anam benn anam bi mooy xale yi la plupart nekk na bu mag bu njëkk ma ñu bëri dañuy gis ni mag ñi rek mag ñi la ñuy waax mag ñi lay daaneel wala mag ñi lay yàqal léegi dañuy dem ba nga xamante ni à bas âge maanaam xale bu ndaw ñu ne rab ci boppam dana ko dugg muy def ay melokaan yoo xam ne bu yàggee dañ naan xale bii kat wax fa dëgg yàlla yarawul xale bi li mu mënee defee lii dafa topp bakkanam ma ñëw ci rab ki nga xamante ne mooy ndaw bi ak ki nga xamante dafa nekk mag seen traitement aussi ak ndaw bi ci boppam naka la ñu mën a sécuriser xale bi ba mbir yi mën koo aar ba du ko yàqal. waaw xam nga jinne moom mooy rab benn la te yàlla dafa wax ci alxuraan ne jinne yi dane am na ci ñun ay ñoo xam ne ay jullit lañ am na ci ñoo xam ne ay kàccoor lañ ña nga xam ne ñoo tegoo yoonu njubo nag ñooñu suñ borom mu ngi leen di xaare àjjana ju kawe. ñi nga xam ne nag ñoo tegee yoon wu kàccoore wa mu ne kaanoo li jahannama xataban maanaam ñooñu dañuy dem nekk ca mattam sawaraaw jahannama kon ñaar yëpp am na jinne dafa doy waar si société bi moo tax yàlla waxoon sa nafraxu làkkum ayuha saxalaani
maanaam boobu tudd turu jinne maanaam tudd turu doomu aadama ñaari ndëgër bopp yi la leen tuddee kon xamoon na ne ñooñu dinañ jaxasoo di tooñante di def ay yàq-yàq ci àdduna waaye xale yu bëree bëri ñu ngi ci kër yi te ba ñu juddoo la leen rab topp ñenn ñi ba leen seen way jur ëmbee ba am 3 weer jëm kaw rek la ñu tàmbali di dugg seen yaay maanaam mu ëmbaale leen ñu nàmpaale meew moomu ci seen yaay ñooñu dañuy ànd ak rab boobu nag bu fekkee ne rab bu dëng la mooy waral tey xale bi nga jikki-jikki rek gis ko ci kër gi kenn du mën a wax lu mu dégg maanaam loo ko wax doo ko mën a jubbanti day dëng ba nga xam ne yenn saa yi day def loo nga xam ne sax mën na cee gaañ boppam te doo xam lan la yenn saa yi da ngay gis mu soxor di def yi fi soxor fekk na booba rab kàccoore doo nga ko topp buñ ko fajut nag ba mu nekk mag mën naa nekk agresseur. am na benn soxna bu masoon ñëw fii ci man yor benn liir ma ne ko sa liir bii de soo jógut ci moom bu màggee dana la sonal lool waaye mu dem ñu ne ko sëriñ yi de moytu rek ndax kii ab liir noo mën a xamee nangam ci moom jéemu ca dara mu dem toog mu ne ko est-ce que wax mu ne ma est-ce que waxoo magam ma ne ko liir bii laay wax kii moo la nar a sonal waaye liir bi mu demee ba toll ci 14 ans la nekk agresseur maanaam lu ñaaw lu nekk mu di ko def fekk na rab moo ko toppoon bu yàgg ci ba mu nekkee xale ñenn ñi da ngay gis xale boo xam ne dafay judd du mën a wax dem ba war a toll ci wax du wax wala mu dem ba toll ci war a dox du dox nga nekk ci kër gi naan lu ko dal yóbbu hôpital fu nekk fekk na rab moo ko téye amaana boo demee ci ku xam rek bu ko xoolee ba xam ne lii rab la su ko joxee garab rek suñu borom mën na koo dimbali man fii waxloo naa fi xale yu bari waxloo naa fi ay mag yoo xam ne rab dugg na leen 2 at ba 3 at waxuñu mais jour bi ñëwee fii ci la ñuy yëkkati seen làmmeñ wax am na ñoo xam ne doxuñu jour bi ñëwee fii ci la ñuy yëkkati seen tànk dox loolu il faut nga xam rab xam yàq-yàqam xam fan nga koy jaar loolu nag may suñ borom la ndax suñ borom mooy seet lu ko neex rek mu def ko ci jaam bi waaye Sénégal moom dañoo dem ba jàpp ne jinne dafa ëpp doole doomu aadama te demewul noonu ndax yàlla may na nit loo xam ne mayu ko jinne ni mayee jinne loo xam ne mayu ko nit su gëmee yàlla rek muy laxad xalaxnaa al insaana fii kabadin maanaam doomu aadama dama ko bind ci coono ñenn ñi di ko tekkee ne dama ko bind ci résistance maanaam muy lépp loo xam ne dal na ci kawam rek yàlla may na ko loo xam ne bu ca sukkandikoo mën naa am résistance muy maanaam muñ ak gëm yàlla ndax yàlla dane ñaan leen ma may leen muñ leen ma ànd ak yéen sant leen ma dolli leen léegi nag alal gi lu mu bëree da nga gis ne nit ñi ci fitna la ñuy gën a nekk ndax muñatuñu ñaanatuñu santatuñu bu ko defee nag loolu yàlla lu mu la wax rek soo ko defu rek am na leneen lu la cay fekk waaye xale yi moom ñu jara dimbali ndax xale bi nga xam ne dafa jikki-jikki rek di sawlal nga yóbbu ko hôpital fu nekk nga dugg fa lu ne nga def ko te chaque jour mu sawlal ñenn ñi bopp moom day métti bopp bi de moom dafay métti bu dee jigéen ñu ne biir bi lay màggee déedéet ñu ci bari rab moo fa toog am na jigéen ñoo xale yoo xam dañuy aname biir bi métti fekk rab doo nga leen jàpp xam nga kañ lañ koy xam bu demee ci ba war a sëy dañuy mel na leen neex mais saa bu ñu amee ngoro ga tas saa bu ñu amee sëy ba tas bu ñu demee ba toll ci wala ëmb di avorter yenn saa yi wala ñu jàpp leen ba nga xam ne dañuy am jëkkër yenn saa yi ñu tuur ndox ci ñu ne gaaf la da lay rey non am na si loo nga xam ne du gaaf waaw am na si loo nga xam ne du gaaf maanaam jinne bu saytaane rek moo fay nekk pour bëgg a tas sëyam ak tas këram waaye jinne li muy yàq bari na ni ki noonu itam noonu la amee bu baax bi nga xam ne day gis xam ne xale bi nitu yàlla la mu topp ko di ko dimbali maanaam ci yu bari ba nga xam ne da ngay gis ne xale bii bokkut ak moroomi xale mi même buñ doon fo ba tàmbali def loo xam ne neexul suñu borom day gis moom mu dem beru du ca bokk waaw loolu nag am na ci ñoo xam ne kilifa jinne moo leen di topp di leen orienté daal moo tax ni mu amee ku baax noonu la amee ku bon waaye du jinne yépp ñoo bon. tabarkalla mbokk yi dégg ngeen itam sëñ Mame Gor Dione ci côté jinne yi ci rab yi saa su ne itam ku ko xam ci wàll bi itam suñu borom itam may na ko ci tabarkalla ñu bari xam nañ li ni mel sëñ Mame Gor mu mel ni waxtu bi li ñu dese bareetul mais mënuñoo toog te waxtaanuñu ak yow ci wàllu ñi nga xam ni wërsëg da leen yomb lool moo xam biir réew la moo xam biti réew
am na yi nga xam ne daanaka koom-koom daf leen di facile da leen di yomb mais mënuñu ko maanaam mënuñu ko téye mënuñu ko gérer bu ñu ko téye tey balaa mu am fukki fan ak lu ñu téye ci ay millions su doxee juróomi fan wala daanaka sax ci ñetti fan farax daal di xëy dem dootuñu gisati alal gi fu mu jaar te ñu bëri wërsëg lañ loolu lan mooy problème bi te aussi loolu lan moo leen ci mën a dimbali. waaw xam nga yàlla li ma la wax rek muñ leen sant leen ñaan leen yàlla moo ko wax maam am na wërsëg yoo xam ne nga nit ki da koy judduwaale bu ko judduwaalee nag moom moo koy sàmm moom mooy sàmm wërsëgam fi mu mën a jaar maanaam bu wërsëg woowu du yàqu am na wërsëg woo xam nit ki du ko judduwaale waaye mën nañ koo ñaanal maanaam mu ubbeeku ndax nit koo gis rek am na wërsëg dafa am kilifa gu mag bu doon wax ne maanaam nit koo gis am na luy nelaw ci moom loo xam ne bu yeewoo xëjul ci alalam benn nag muy xel wala muy xam-xam buy nelaw ci moom wa ilaa muy buntu wërsëg bu tëju boo xam ne bu tijjikoo rek yàlla mën na ko may ay milliards léegi ñu bari nag dañuy am alal te duñ ko mën a jariñoo ñenn ñi dañ leen di njibar waaw maanaam ni da léegi soxore la def la loo xam ne lépp loo am day dem am na loo xam ne ci inde lañ koy def am na loo xam ne ci inde lañ koy def nga xam ne nit ki lépp lu mu am rek maanaam day sen am na loo xam ne ci tame yi lañ koy def am na loo xam ne ci tënku ginaar lañ koy def maanaam ginaar buñ tënk xam nga yenn saa yi nag ku jàpp ginaar tënk ko di ko yóbbu ci marché yi loolu ñu dëkk ci àll bi danañ ko xam gis nga tënk boobu maanaam nit bu yoroon ay milliards mën ngaa xëy jël tënk boobu fas ko ci maanaam ba moom deetut am dara waaw mu ngi mel ni tey boo daan dox ci àll ba ci yàgg nga gis xale yi di rëbb ruux benn bant ci benn pax rab bi tëb dañ fay bàyyi bant ba daw topp rab bi bant boobee ñaare ci la mag ñi daan génne nit maanaam nit ko nga xam ne neexu leen ci dëkk bi wala xaj na day yàq wala nangam bant boobu rek am na lu ñu ciy def buñ ko dugalee fa mu nekk rek maanaam kooku day génn dem yoonam waaw danañ si naawtal nit yooyu dafa am te dafa bëri waaye nit ko nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna te mu leen yow loo am dafay tasaaroo loo yaakaar mu tas këyit mënoo koo am benn cuuraay la ñuy taal fii genn guddi wala ñaari guddi ba ñetti guddi am na ci ñoo xam ne dana am xalwa 7 jours waaye buñ ko defee ci saase maanaam yooyu yëpp day deñ te du mat sax weer da ngay gis ne am na lu nekkan ci yow loo xam ne dañ na ndaxte njibar ak cat ak rab dañoo jigéen te bokkuñu waaw ndax ñenn ñi itam làmmeñ kese moo leen di topp dafa am ñoo xam ne làmmeñ du leen lebal bokk nañ foo xam ne kenn mënu leen a njibar bokk nañ foo xam ne rab du leen jàpp waaye làmmeñ du leen lebal maanaam saa fu nu waxee ci ñoom rek bu nu tàmbali woon fii bâtiment sax du yegg maanaam ndax bu ñaa diw de mu tabaxam bi rafet na rek maanaam fa lay yem waaw ñooñu itam am na loo xam ne mën nañ leen ko defal loo xam ne buñ ko jëlee wala ñu ñaanal leen ko rek suñu borom mën na leen a dëgëral ba nga xam ne cat bi leen topp du leen mas a jàpp xam nga cat moom ñi la ñuy wax ne ñëpp la topp waaye li bon mu dàq la ba dab la ba téye la waaw loolu moo si bon waaye yooyu yëpp da ciy am ñenn ñi jabar la ñenn ñi rab la ñenn ñi cat la mooy moo leen di yàqal mooy tax lu ñu am mu dem am na ñoo xam ne itam seen wërsëg dafay baree ba ñoom du ñu xam sax lii fan lay jóg ñoom dañuy yéemu ci seen bopp fekk na ñoom am na jinne bu leen topp boo xam ne maanaam moo leen di sàmmal seen wërsëg moo leen di te sax duñ ko xam waaw yooyu nag mooy yu baax yi waaye nag bi nga xam ne nag moom la suñ borom di wax ne sanafraxu lakum ayyuha saqalaani mooy bi nga xam ne nit ki mooy dem wuti ko wala jinne bi dem wuti ko ndaxte nit ki ni muy dem wutee jinne maanaam ñaan jël say bagage génne sarax def fee yóbbu géej teg ci sili bi yoon maanaam xëcc jinne bi ba mu ñëw ci yow boobu dafa am mais en général jinne yooyu ay kàccoor la ñuy doon néew na nga gis ci ju baax nga ànd ak moom nag yow jinne ji di la informer suba nangam dina am nga génne suba nangam dina am suba dina taw nga génne suba dina taw léegi nit ñi daal lay yëkkati teg la ca kaw ngay am xaalis fekk na yow xaalis boobu ngay am jinne bi moom moo la koy jox waaye nag da ci soxla ay sarax yoo xam ne moom dafa am lu manqué moom jinne jooju dafa am lu manqué beneen bi mooy tey boo doon tuur fii soow rek saa boo xëyee rek nga jël kuuru yiir gu damm nga samp ko saa boo xëyee nga tuur ci soow bu yàggee am na ay daif maanaam jinne yoo xam dañoo néew doole maanaam ñoom amuñu dara ñoom ñu ñooy jëkk daw ñëw ñooñu nag yow boo ñëwee ñu lay feeñu nga tàmbali ñu naa la waxal baat yi waxal lii soo waxee lii di nga ma gis xam nga jat yi man dama ciy dox bu baax
jat bi saa boo ko waxee ñoom dañ la ubbil buntu nga gis leen bu ko defee nag yow saa bu ñu la amee ba dëgër ñoom mënulul la dara mënuñu laa lor mënuñu laa jariñ waaye dañuy dem ci seen moroomu bu xaaba ji ñu liggéey la am na nit ñooñ dañuy génne sarax yoo xam ne wala summeeku taxaw ci digg tëli ci sangu nga naan kii mbaa jàmm la fekk na booba jinne liggéey na ko di ko defloo yooyu di ko génneloo façon sarax yoo xam ne jinne ba moo cay jariñu waaye moom dootu ko sañ a bañ ndax jinne ba da koo jibar waaw loolu moo tax yenn saa yi ngay gis nit di génne sarax bañ yàgg ñu ne ko dafa am ku rey doomam ñu ñëw ne ko mu ne leen man ay muus laa rey waa fekk na booba jinne ji moo ko muur ay bëtam wan ne ko lii ay muus la mu rey ko gis ne doomam la rey yooyu yëpp nag lëkkoo bi ak jinne jooju nga xam ne xamul dara amul doole mooy waral nag ñu lay yéegal di àgg foofu ndax jinne ji day toog du am doom du am alal maanaam kenn du ko xam mu bëgg yooyu yëpp te yooyu moom itam ci doomu aadama la ko mën a jaarale pour doomu aadama génneel ko sarax mu mën a am loolu moo waral lëkkoo yi ci jinne yi di yàq lu nekk ci àdduna bi macha allah mbokk yi Guinée spécial daañu ci gën a waxtaanaat xuusani daanaka bi ñu defee ci ay simili yu lu néew la sëñ Maam Góor mu mel ni daanaka ñu ngi daaneel émission bi ci garabu cosaan yi mënuñu ci toog te waxtaanuñu ci ak yow ñu bëri bu ñu foonee xoolee wàll bi jàpp ne foofu nga gën a mane waaye itam wàllu garabu cosaan nga xam ren loon fii na li ma bëgg a wax mooy la plupart sëñ Maam Góor dañuy gis ni say garab duñ ko fekk ay yenn stock yu baree bare te malgré da ngaa xam garabu cosaan xam garab yi geriñ doomu aadama yi ci mboolem feebar yi nag lu tax duñ la gis ak yow ay quantité yu bari. waaw man sama liggéey dafa yombut parce que nit ki nga xam ne tey dafa nekk bitim réew wala mu nekk fii sax ci réew mi soxla ñaan bàyyi fi ñëpp ñëw ci yow kooku da nga ko war a defal lu wóor ndax garab du da ngay dem ca marché ba rek nga dem jënd sa reenu dibbutoon dem fee jënd reenu gang dem fee jënd reenu kàdd dem fee jënd reenu bàcc coor ñëw ne damay faj déedéet dafa am garab yoo xam ne garabu jinne la suñu ma wax dama am garab yoo xam ne foo leen fekk jinne dëkk na fa garab yooyu nag boo ñëwee am na looy nuyoo jinne ji am na jat yooyu wax nga mel ne comme nga ne sànga langa maa nga langa jinne nga langa yàllaa nga langu maanaam loolu boo ko waxee rek immédiatement jinne bi nekk foofu dalay ubbil su la ubbilee nag ci ngay door a mën nag dugg ci reen yi wala ci xas yi foofa itam am na loo fay bàyyi yii yaa ngi koy jënde safara maanaam bu fekkee da nga cey jublu faj saytaane yii yaa ngi koy jënde dugub bu fekkee ne da nga ca jublu faj làmmeñ maanaam yii yaa ngi koy jënde ndawal bu fekkee ne da nga ca jublu faj jabar ku feebar ba mënatul dara waaw yooyu yëpp itam soo ko defee boo demee bay gas reen bi reen bu nekk ak fa mu xibla ga mu jublu ak la muy faj reen bu nekk xam nga reen tey léeg-léeg nga gas reen bi dem ba def lu mat 1 mètre dëppaat ñëw boobu reen kenn waru ko dagg toujours ma wax la ko fii nit ki nag faaw nga jël turam nga liggéey ci dem tàggu garab gi dénk ko turu waa ji dagg reen ba pour ñëw mën ko cee faj am na reen yoo xam nag mën nga cee ñëw di ci faj ñu bari waaye am na reen yoo xam ne ki nga xam ne tey moom nga koy sànge faaw nga wut ko ci turam su suy demee ni noob ak yenn tawat yoo nga xam ne dafa jaaxal nit ki ba nga xam ne dem na fu ne wérul yooyu yëpp dafa laaj maanaam nit ki nga yóbbu ko ci garab gi waxtaan ak garab gi parce que garab yi yëpp ay mbindeef lañ da ngay wax ñu di ko dégg maanaam rawaan yi fa nekk ngay wax ñu di ko dégg loolu moo tax gasum reen yombul moo tax man yenn quantité garab yi soxlawuma ko parce que yow da nga may diis say mbir ma jóg dem déplacé wu defal la li ma la war a defal ñëwaat toog nga daal di gis résultat ci saa si. jërëjëf sëñ Mame Gor Dione yaakaar naa tam waxtu bi dab nañu waaye actualité bi dimanche 21 juillet 2024 ci côté lamb ji xam naa li nga ciy wax barewul xam naa pour tënk rek daanaka waxtu bi moo ñu dab ndax yow toog ak yow tamit duñu waxtaan ak ci yow te ku xam ci wàllu cosaan nga sëñ Mame Gor Dione mu mel ni diggante Balla Gaye 2 Tapha Tine ñi ñu ngi naan 2-0 la tey ñi naan 1-1 la war a doon sëñ Mame Gor Dione loo gis ci làmb jooju. waaw xam nga làmb nag dafa doon loo xam ne dafa bari ay danger bari ay risque ndax bu fekkee ne yow mbër yi war a bële da cee am ñoo xam ne ñëw nañ ci yow wala ay mbokkam ñëw ci yow nga taxawati ne di way daan loolu moom day xaw a doy waar trop en général ñi nga gis ñëpp ñu naan di way daan menn mbër seet si wu leen waaye ku mbër seet si wala ay mbokkam nga war a ñaan di nga am soxla su raw yow taxaw naan diw mooy daan Balla Gaye nag moom kenn ku ne xam na ne dafa mën bis moom lu ko mën dal
ak lu mu mën a yàgg-yàgg ci làmb chaque jour mën naa def loo xam ne lu bett. Balla Gaye chaque jour mën naa def lu bett ñëpp ndax dafa mën bis loolu moom ku ko loo ko bañ xamal ko loolu. am na fi nag ay blessure am fi ay tawat yoo xam ne taxoon na mu am tuuti lu mu ñàkk waaye mu ngi koy wutiwaat. bu dee Moustapha nag moom yàlla dafa dogal guddi yi mu toll ñeenti at yi ci kanam moo war a téye làmb ji waaw ñeenti at yi ci kanam moom moo war a téye làmb ji ba juróomi at sax waaw waaye nag il faut mu ñime gàllaaj waaw ndax dafa bari na combat yi mu doon ñàkk gàllaaj la waaye expérience bi war a am ci làmb ak doole ji lépp yàlla may na ko guddi yi mu toll kon Balla moom amatul lu muy prouvé ndax doon na lépp doon na roi des arènes te comme nag moom Moustapha mu ngi bëgg a bëre ak Modou Lo itam bala nga bëree ak moom faaw nga wane preuve yu leer parce que Modou Lo moom du asaaloo boppam waaw faaw nga wane lu leer te kon moom tey la war a wane lu leer. kon ñoom ñaar ku ci ñëwoon ci ñaari mbër yi camp yi kenn ku ci ñëwoon tey bëggoon tey nga ñaanal ko par exemple yow ban position ngay taxawee. non am na sax. am na waaw am na ñoo xam ne seen i mbokk ñëw nañ fii. waaw ba am na lu ma ci def. waaye xam nga nag sutura dafa baax. ndax itam nit ñëw ne la defaral ma lii. nga toog nag ci télé bi ne diw maa ko defaral nangam. su ëllëgee mën na la fa teggi daal. waaw waaye moom ñun ñu ngi ci. te itam incha allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. sëñ Mame Gor lay tàggatoo waxtu bi dab nañu bégg nañu itam ci jotaay bile incha allah rabbi balaa ñuy daaneel itam ñi ñuy bàyyi xel gis nañu numéro yaa ngi noonu ci baara écran bi looy tàggatoo. waaw kon di la sant rek ci yitte ji ngay def saa su nekk rek ba ñëw di ñu jël si ndax ñun dañoo ñàkk jot lool te mënoon nga ne woo naa kii ñaari yoon wala woo naa ko ñetti yoon du ma ko woowaat waaye teewul saa su nekk rek nga def sa yitte ba fësal njariñ loo xam ne xaj na lu nëbb la nga fësal ko ginnaaw loolu itam ñu ngi sant Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Cheikh Makhtar Mbaye Kéré gépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu santaat nañ ko bu baax sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla mbokku téléspectateurs yi yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté ne ma leen ko waxee ci njëlbeen di borom xam-xam tabarkàlla ku xam itam ci wàllum lasraar waaye itam ci wàllum cosaan bi gis ngeen tam bu la développé kiram nga ne loolu rek la xam bu duggee ak yow itam ci wàllum cosaan bi nga ne kii amaana xanaa lii rek la xam kon dañ koy sant bu baax ñiy jëflanteeg moom biir réew biti réew bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax di ñaan rek allahu bur subhanahu wa taala doo léegi guddal fanam doolu ko defal tawfiix ak taysiir rek na yaaxa defal ko sa xaddaare ni ki barki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi yaay sa borom itam di ko ci defal ndam adresse bi benn la rek mu ngi fi ci Dakar cité des enseignants boo ñëwee ba ci jumaa ji daanaka yaa ngi ci diwaanam numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 403 99 18 wala beneen bi 77 031 17 62 yéen ñi nga xam ni itam yéen a ngi koy woo jotu leen ko numéro yi itam boo leen ki xoolee rek boo leen ko lambee gis ci WhatsApp yi itam mën ngeen ci jokkoo ak moom ndax ni mu ko waxee itam jot bee barewul ndax lu ci bëree bëri jotaay bi dañ koy sàkk lu bari ci moom parfois itam mu fekkee ko ci diwaanu Kayre Mbay nekkat ci ay liggéey yu am solo foofu ñoom ñoo ngi koy santaat bu baax a baax a baax kon mbokku téléspectateurs yi seen jotaay kàggu mag ñi ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm téet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi loolu la ñu defal jàmm dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti